La commune de Thiaroye-Gare, terre d'histoire, lieu de mémoire, carrefour d'échanges et de partage avec une présence multiethnique. Thiaroye-Gare a la fierté de compter plusieurs grandes figures qui se sont distinguées dans plusieurs domaines: santé, éducation, sport, etc. waaw Booli Mbodj laa tudd dëkk Thiaroye-Gare. man maay Kumba Makam. maa ngi tudd Djibril Ba ñu gën ma xam ci turu Asba ci Thiaroye-Gare. man la Mbaye Sène maire de la commune Thiaroye-Gare. maa ngi tudd MSN suma turu séeréer Soudam la. man la madame Diallo Fatou Thiam. Je suis la maîtresse sage-femme. Je suis en même temps l'ICP, poste de santé bu Thiaroye-Gare. Je suis le docteur Khadim Diong, docteur en pharmacie, professeur agrégé en parasitologie mycologie. man maay Marie-Jeanne Ndiaye di jabaru càmmeñu Cécile Ndiaye. Parmi les personnes qui font la fierté de Thiaroye figure en bonne place Madame Dubor Cécile Ndiaye. valeur yi ma nar a wax ci suma yaay moo nekkoon ci maire yu bëri yu nekkoon. daan def di dindi ku réer mu gindi suuf lekk na jëmam waaye lekkul jëfam. maire bi daal li ma ciy retenir nit la koo xam ne dafa doon dajale dafa doon conseiller nekkoon koo xam ne dafa amoon yërmande di dimbali nit yi. dara itteelu ko woon lu dul intérêt Thiaroye. moo fi jëkk def rëbina mbedd. Cécile Ndiaye moo ma jëndal kër gi. muy sama yaay muy yaay keneen ak keneen koo si wax seede bi benn la. sama yaay Cécile Dibor Ndiaye Thiaroye-Gare kenn umpalewul jàkka yi def na fa. mais suma yaay dafa doon ku baax la woon ku amoon yërmande. ndax jigéenu wérul yi ku ci jàpp ba ñu mucc ci jàmm ak salaam defe naa ni def nga li nga war a def lépp. te dafa amoon en même temps jikko góor. jumaa ya def na fa jullikaay bi nga xam ne ñëpp fa lañ daan jullee waa Thiaroye-Gare def na fa lu ne. le fort de caractère de ma mère ñeme naa woon wax dëgg. fii laa miin Thiaroye fii laa dëkk Thiaroye. Thiaroye-Gare, un creuset de talent et de dévouement, célèbre son passé et s'oriente vers un avenir prometteur. Thiaroye, c'est de grands intellectuels. L'année dernière, donc, j'ai été agrégé en parasitologie mycologie, donc au niveau du CAMES. C'est de grands savants comme vous. Thiaroye am na ay ndaanaan Thiaroye sama Thiaroye. Thiaroye nekk dëkk boo xam ne ci suma xol la nekk. Si, je suis fier d'être né et d'être un enfant de Thiaroye. En tout cas, moi, je suis fier chaque fois que je le peux de dire que je suis de Thiaroye. Et donc, c'est un endroit vraiment où il y a toutes les conditions pour réussir. Dans cette communauté, l'héritage de Madame Dubor Cécile Ndiaye se poursuit, éclairant le chemin pour les générations à venir. maire Cécile nag témoignage yu ñu am si nga xam ne suñu ay yaay suñu ay baay jox nañu ko. Thiaroye yëpp nag li may wax kenn du ma démentir. Le maire honoraire il est formidable. mu nekk suma yaay daan ànd ak suma yaay. suñu ñaari yaay ñoo doon ànd di jaayi marché. di ma def te loo may def di ma tere may bàyyi ndax dafa doon sama ndey nag ci benn boor bi. 1955 laa dëkk ak Cécile Ndiaye ak sama borom kër ci Thiaroye ñooñu fi fekkoon ñëpp ay seen maam lañu. Thiaroye c'est un Thiaroye de rassemblement parce que Thiaroye ñu tudd ñoo fa dëkkoon. Daaru Salaam Rochette ci biir Thiaroye-Gare Pikine Boucoul Fass ci biir Thiaroye-Gare Layeen am Dalaay ci biir Thiaroye-Gare et Thiaroye-Gare. donc mu dëkkoon nekkoon dëkk bu neex boo xam ne kaawu Thiaroye bi marqué na ko lu bëri. di suñu lépp si koñ bi. dina la dimbali bu lay dimbali guddi la koy defal. Cécile Ndiaye mi tax ngeen ñëw fii de mama yar. damaa yàgg ak moom. dëgg la magam moo ma doon denc waaye itam moom sama yaay moo ko doon jox sagaru njaam kon xam nga ne mbokk gaa jiitu. fukki at ak juróom-benn lañ ma ko jox 1969 dañ ma teg ci loxoom ma am fukki at ak juróom-benn mu am ak sama borom kër kóllëre ndax
papa xale yii 52 la sanc fii a nekk fee moom ñaari soxna yàlla weddi amul doom mu ne ko su ma takkaatee yow laay may ñu jox ma ko yàlla def ma am ci njaboot. sëy naa 54 55 56 57 58 ma soog a am doom te teewul maa ngi woon yor njabootu Cécile Ndiaye def nañ ci man teraanga bu de ba fii ñu toog ñu ngi def ci man teraanga rëccuwuma ko. man ak suma sœur bi topp ci man Brigitte ñun rek ñoo juddoo dëkk ba. sinon suma yeneen rak fi yëpp on était 8 Caaroy la ñu juddoo donc nga xam ne vraiment seeni cosaan mun nanoo wax ne vraiment Caaroy la. dem naa dem Louga yoo dem naa dem ba Ndar Géejo dem naa dem ba Casamance xamee nañu Caaroy yoo. Cécile Ndiaye ngooye ga mu dëkk diggante ngooye ak njaareem mën na fa am lu ne. ma àndoon ak sama papa ak sama yaay. fu mu jëm nag yóbbu na ma. yóbbu na sama yaay ba Ngoye. yóbbu na ma njaareem bu dul benn du yoon ñaar. fu ne ànd na fa ak sama yaay ak liggéey bu rafet. ma ñëw sëy si ci magam. ma desaan mais ngeen di gis bi mu fii ñëw boo ko xoolee danga naan kii jinne la rafetoon mooy mère bi fer bi jëkkër mag Cécile Ndiaye bokk ndey ak baay. bu may rappelé wu Caaroy lu rafet rek laa koy rappelé. Ndakaaru Njaay sori na Ndakaaru Njaay sori na boo fay dem dangay jël sa xaar faaw nga romb Caaroy yoo. sama turandoo lu ma leen ci mën a wax moom bari na. yaaya lañ ko daan wax ñun daawuñu wax Cécile di bool. yaay la joo xam ne daal su ma koy résumé dundam def na ko ci dundin bu gën a rafet. maa ngi souvenir suma yaay chaque fois fajar jigéen ak góor doon dugg ci nitam di génn. dafa am la nga xam ne tey moom la defoon viatigam mooy nit du dugg sama kër te génnul kontaan. parce que ñii dañoo amoon problème ak seen jabar. ñuy ñëw di demander conseil. ku fi jigéen dimbali na la sa doom. suma yaay moo doon nasa. Caaroy ga ñi me Caaroy yee suñu maam di pour Cécile Ndiaye daan def social xàmmeewul woon jullit be chrétien bi daan def di dindi ku réer mu gindi. Philanthrope s'activant dans le social, elle a su rendre service à sa communauté avec dévouement, abnégation, humilité. man dama ne kilifa góor yi nekkoon Caaroy ñoo gën a bëgg yaaya ñoo doon gën a diisoog yaaya que même jigéen ñi. dina dimbali jabar ndax jëkkëram ju néew doole te du ko wax. loolu nag dafa am solo dafa montre que tey dundam yëpp daf ko basé woon ci social moo tax fee mu dëkk ñu doon ko woowee Mère Teresa. di accueillir nit bu ñëwoon foofu fan lay fanaan ci suñu kër di dimbali nit ñii bu ñu waree dem accoucher ji mu gunge leen. képp ku fi am doom rek ngénteel na la ko ci góorit Daaru Salaam. doom ju mu boot Cécile Ndiaye koy uuf ñu tudd ko. ba ni mu gaañoo doom ju ma am moo ko uuf tudd ko. kii ba yaayam di sëy si ni moom bii la toll mbaa moom bii mu mag ko papaam ne Cécile Ndiaye yow yaay wàcce yaayam. et moom moo nekkoon la courroie de transmission entre jigéen ñi ak góor yi dafa doon ñaw. xam nga lu ma la dul jox ma ne ko ah mu ne ma dem ngénte mbaa dem ceet waaye lii lu xale yi lekk ak lu xale yi fajoo maa ko amee. ba daan fi indi Yandé Codou Sène. Yandé Codou Sène dama doon teral ndax Cécile Ndiaye. jaboote ñëpp. sama doom woppee damay jox ma di ko faje ndax moo doon jigéenu ñëpp ci koñ bi Daaru Salaam. desee lu ñu dara nag. Cécile Ndiaye moo ma jëndal kër gi kon xam nga ne man Cécile li ma defal foor la. Caaroy am na ay ndaanaan Caaroy sama Caaroy yoo. Plongée dans l'héritage exceptionnel de Madame Cécile Dibor Ndiaye, une femme qui a consacré sa vie à la santé et au bien-être social de la communauté. kenn du xulo kenn du xeex kenn du werante. nit ki nga xam ne nit ku social la. ku jub. nit ku dëggu. ñi me dëgg. ndax lu dul dëgg du yàgg. nit ku am fit. kenn du wax lu ñaaw ci kanam ginnaawam wala kanamam. nit ku baax la nit ku jub la nit ku bëgg Caaroy la. uuf ñu ñun ñëpp am jàmm. waaw loolu xam naa ko ci yaay la joo xam ne bu ñuy seet gor la daan àndal. mën a def lu baax jàmbaar. nit ki nga xam ni
nit ku bëgg Thiaroye la. alors loolu yëpp mooy Thiaroye c'est le beau Thiaroye. Digne représentante de la gente féminine dans le paysage politique, elle a été la première conseillère municipale de la commune. moom ak sunu yaay Ebe Gueye. Elles étaient juste 5 femmes dans le conseil municipal. sunu yaay Ami Jaxate donc ñooñu yàgg nañ ci politique yàggal liggéey ci Thiaroye. D'ailleurs, elle fait partie des premiers conseillers municipaux de la commune de Thiaroye-Gare en 1996. nekk mag nangu ñëw di nekk conseil di siéger ak ay doomam pour l'intérêt de Thiaroye. yàgg politique depuis ci jamonoy Senghor. képp kuy politique wala nga def lu ne. jaar nga këram. Tanor sax jaar na këram. Demba Seck. maa doon xëccoob le premier maire de Thiaroye-Gare. man maay doomam de. ak nit ki mu dëgg woon mu ne ma maa la jur mais nag du ma bàyyi kii ndax moom ñoo àndoon. soo leen amee seen problème mu tendance ngeen kii ko mais moom laay àndal moom laay jàppale moom la jàppale ba ñu fal Modou Fall ci Thiaroye-Gare gii. yéen noonu fii ci maire Thiaroye bii te booba jamono mbitti na ñu ànd ak moom toog ñi suti xaalis bu bari ko suti mën naa la ko wax ñu ko àndal ak man ko kenn du ma jënd danga may jënd man kenn du ma jënd ñii naa ko jëlee xaalis bi mu ne kenn du ma jënd. défi social daf fiy dox. daan na dem bay def ay leket pour di dimbale néew gi doole yi. dañoo créé woon benn économie. jiite ñëpp. jël Cécile Ndiaye doyloo ko dénk ko seen kees. jéeg yëpp këram lañ daan nekk. daana def ay natt. àllarba bu ne àllarbay Cécile Ndiaye lañ ko tuddee woon. doon teggi seen natt di defar seen kër. bi nga xam ni tey dafa nekkoon référence bi nga xam ni tey ñëpp dañ ko nawloo. ñu daal di ne dañoo war a ami ndab ñu daal di dajale xaalis bi ñëw teg ci loxoom. doon nag jënd ay ndab parce que bu njëkk ba ndab yu bëri yi c'est-à-dire ustensiles de cuisine yi yu mag yi yi ñu doon def ngénte kooku benn kër daaw ko mën a am. ba ñu dajalee ndab ya ba di teg ñu ne fan la ñuy te bàyyi ndab yi ñu ne kër Cécile Ndiaye. ñu ko doon bàyyi suñu kër foofu moo nekkoon seen siège. loolu ne am Thiaroye am nañu kër Thiaroye amoon naa ay kër Thiaroye mosuma am kër bi ma màggee suñu dëkk. fu nekk mënoon na fa dëkk mais dafa mus a bañ ne ni Thiaroye dafa mus a génn. ba yàlla dogal ndox mi ñëw moo tax yaa si toxu fi waaye daal su bëggul woon fenn foo wax ma la man Thiaroye Daaru Salaam laa dëkk. waaye tey bu amoon woon inondation du mus a génn Thiaroye. ba mu fi jógee la koñ bi mel nii waaye koñ bi moom benn koñ la woon ñun ñoo dàqoon Thiaroye-Gare ñëpp koñ. te yaa Cécile moo ko waraloon. dama bàjjen def lu baax rek. nit di nga baax te doo dëggu. baax na yàlla na xippee àjjana. suuf lekk na jëmam waaye lekkul jëfam jëf ju baax ji nga doon def tax ñu tuddee la maternité bi. te sunu yaay boobu di mère Cécile Ndiaye symbole la si dialogue islamo-chrétien. damaa bëgg ngeen woote ngeen defi jàng. donc temps boobu nit yi doon jàng si du leen doon fay. konte xaalis ba mu mat na mi ngi nii. xooluñu musulman wala chrétien. ñu la tëdd sëñ Tuubaa génn. jàng bi ñu njëkk a jëf jàng murid la woon. jékki-jékki rek ñu commencé woyu Mariama ma ne waaw ñii nag ñoo bëgg a neexal yaay waay. waaw ba ñu ñëw di ko woyal Mariama. booba Tijaan yi yóbbu murid ci koñ bi ñu ne déedéet ñu dugalaat ñu génnewaat muy Serigne Touba ñu génnewaat muy Serigne Touba mu ñetti yoon ñu ne jàng leen Serigne Touba. mais ndikete woy boobu nit ku tedd gi sëñ Bamba moo ko woyaloon Mariam moo ko déjee Mariam boo léegi mu ngi ci suma téléphone. aspect religieuse bi dañ ko jël teg na le dañoo xool dund bu rafet bu ñu doon dund. respecté woon nañu ci li ñu nekk ñoom ñu ngi ci li ñu nekk. Le fascinant phénomène des 19 homonymes de Madame Ndiaye est une illustration de l'unité et de la solidarité qui caractérise Thiaroye-Gare. Mbaye Sène monsieur le maire doomu Thiaroye-Gare. mooy tey da ngay dugg Thiaroye fekk kër goo dugg wala koñ boo dugg di nga fa fekk Cécile Ndiaye. mi nit ki bu demee boo tuddee la doom
yaakaar naa sa jikko la xool te bu ne ki mu tudde yor sa jikko. mën nañ bañ a xam lu ko indi waaye boo laajee ñi nga xam ne fekk nañ démb. li ma mën a wax mooy ku am turandoo c'est parce que da nga def lu tax ñu tudde la doom. si wàllum turandoo si Thiaroye am na lu tollu 19 fukk ak juróom ak ñeent ñi nga xam ni gis nañ si moom jikko yu baax. ndax waxuma Ngoye ga mu dëkk waxuma Njaaréem waxuma Ndakaaru xam nga kon kooku li mu yor ci turandoo ni mën ko wax. ndeysaan suñu yaay du leen doon soufflé waaw te nga tudde Cécile Ndiaye am na nu ko doon mën a waxee. ma bokk ci turandoo yi njëkk a am. kenn mënul tëb ñu tudde la doom te defoo lu ko waral. li tax mu am fi ay turandoo. du ko fay xolam mu nekk lu rafet. bari na mat na fukki turandoo ak juróom-ñeent. boo xoolee ñi ko tuddee seen doom ñu si bëri bokkuñu moom diine. jullit yu bari nag ñoo ko tuddee doom jullit yu bari ki ma ciy cité mooy Alaaji Abdou Mboub délégué de quartier bi bu Mesere. ngénteel na fi ku ne. turandoo yi mu am méritam la. Mbaye Sène monsieur le maire doomu Thiaroye Gare DG MSN doomu Thiaroye Gare. dafa nekkoon ci religion d'une façon calme et discrète. mu jóge si keesu natt bi mu ne kenn du ko jënd ay mbubb wala lenn dañ koy defaree morgue jàkk bi. preuve bi nga xam ne mën nañ ko jox exemple mooy bañ demee ba soxla morgue moom moo woote bokk na bokk si ñu woote ndaje yi jigéen yëpp ànd cotiser pour permettre que jàkk bi nga xam ne moo nekkoon si diwaanam mu mën a am morgue. ci li mu mës a def ci lu baax tabax na ay morgue. fii benn xale moo gaañu fii di suñu dëkkandoo. fu ne ñu ne morgue bu nañ ko fay bu nañ ko mu ne loolu lu mu doon ñu ne ah morgue demu fi mu dem ji kati keesam ñëw nañu réet. def social xàmmeewul woon jullit be chrétien bi. dëkk boo ca dëkkee bala ngaa def dara da ngay tabax morgue. mu tabax lu morgue. te catholique la. ñëpp xam nañ ni ku jàppoon diineem la. moom chrétien la ñun musulman lañu. li mu doon chrétien defar na fi jàkk joo xamante ne bii ku gaañu ñu sangala ca. te moom chrétien la. chrétien boo xamante ni ñi mee dëgg. yàlla kenn la lu baax amul tur bu mag amul tur amul aw sant lu baax rek la tudd. église bi jéppiwuñ ko. Sénégal dëkk culture la waaye dëkk dialogue la li ñuy wax dialogue islamo-chrétien dañoo judd fekk ko fi. bu ngeen seetee Senghor ak Serigne Fallou. booba dialogue chrétien ak si musulman yombul du tey. dialogue boobu tamit yaay l'a vécu avec son association de femmes. la preuve tey ñëpp xam nañu suñu yaay chrétienne la waaye boo duggee ci quartier bi lépp luy laal wàllum daayira tijaan daayira murit ba ci jàkka yi da ci dugal loxoom. bu nga tabaxee morgue ba mu baax nga na yaatu na baax. du si dem njabootam du si dem. waaye maa ko defal dëkk bi. waaye bëggoon koñ bi booloo amul jullit amul chrétien amul dara. lu waaye am fi lay des kenn indiwu fi dara it te li ñu am dañ ko war a bokk. ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay amul jëw amul xuloo amul xeex amul itam grâce à yaa Cécile Ndiaye. yaay la joo xam ne daal loxoom fu ne la ko dugal. kon sa mbàjjan lu mu fi def bari na. Maire d'Emessène, directeur général de Herse Sénégal, lui-même leader et champion qui a hissé le drapeau national au sommet des podiums mondiaux sur le plan économique. DG MSN doomu Thiaroye Gare doomu Dibor Cécile ci biir Thiaroye Gare Thiaroye Gare. tey liggéey boobu mu liggéey tey moo feeñ tey ci MSN c'est parce que doon jigéen ju jàmbaar. li koy firnde mooy tey njabootam ku xam MSN xam ni yàlla may na ko. kii du suudam. waaw kooku moom kooku xam na ba bi mu nekkee xale parce que bi ma nekkee foofu kenn dama woowee Aimé suudam lan ma doon wooyee. suudam seen nit ñëw taxawaay yaayam ndax yaayam rek la bëgg. yaayam rek la bëgg benn doom bu góor la mais yaayam rek la bëgg. juróom-ñetti bant man rek ma nekk góor. Le fils de Madame Ndiaye, MSN, actuel directeur de l'entreprise de transport Herse, découvrez comment il perpétue l'héritage de sa mère en contribuant au développement économique de la commune et en favorisant la mobilité. suudam seen lépp lu baax. bëgg ndey nag lool mos a yemale yaayam ak bakkan. mais xaalis boobu ma ko doon jox da ko doon redistribuer. MSN benn doom bu góor la. vraiment mu nekk fierté pour Thiaroye Gare. dafa bëgg yaayam. lu tuuti li may gagné suma dëkk dama joxaat moo tax CNP jox ma niveau 1 RSE. loolu tamit
vraiment bëgg naa ko jëmale biir Thiaroye. mën na am lu ëpp lool ndax yaayam liggéey na ko. dem na marché Kermel di jaay pour dundal njabootam ndax jëkkëram doole ja bariwul woon. loolu tey moo indi tey doomam di MSN tey nekk fii mu nekk un cadre supérieur de Thiaroye Gare. ndax yaayam moo bootoon koñ bi yëpp. man dama doon woy dama doon paas. lu neex yaayam rek neex na ko. yaay ju baax doom ju baax. ku jóge si yaa si seen yaay baax. dañ ne liggéeyu ndey añu doom. Comme dit l'adage, aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre d'années. Cela, MSN l'a appris et l'a compris en croisant le chemin du travail. am na benn case de tout petit boo xam ne entièrement dama ko construire sama village. yaay ay baaba laa ko tuddi case bi tuddi moo ko seen tur. nit mun naa am taax bu dem bu ci kaw. tudde ko waajuram. yaa ko def bu la neexee. mais ñu jël édifice public loo xam ne ñëpp ñoo ko bokk. voté ko ne ah lii de ki fi nekkoon jëriñoon population yi. ñu tudde ko maternité delloo ngeen jukkal yaay te ñun ngeen bëggal. Riche en potentialités et en opportunités, Thiaroye Gare est dirigé aujourd'hui par un jeune et brillant maire du nom de Mbaye Sène, qui matérialise au quotidien une vision qui cadre parfaitement avec les aspirations des populations. En témoigne la construction de ce joyau flambant neuf, la maternité de Thiaroye Gare, qui porte désormais le nom de Madame Cécile Dibor Ndiaye. Donc loolu nag moo tax tey à travers le conseil municipal au nom de toute la commune à l'unanimité ñëpp jël tur bi na ni sunu yaay mère Cécile Dibor Ndiaye war nañ ko delloo njukkal war nañ ko rendre un hommage vibrant li nga xam ni tey acte yi nga xam ni def na ko Thiaroye Gare yëpp. 9 ans après son décès ñoo di ko tuddee maternité yomb na vraiment ça veut dire que fàttewu ko. muy defar Daaru Salaam ba tey mu am fi cër bii ñu ko tuddee muy maternité bi. maternité bi nga xam ni tey tuddee nañ ko mu nekk loo xam ni dañ koy dooloo njukkal. ça vient à son heure parce que ku nekk xam na ni maternité Thiaroye Gare day recevoir beaucoup de patientes. maternité bi ñu ko tuddee. vraiment mbokk yëpp buñ ko déggee ñu ne ah vraiment. yaayoo bu Thiaroye xolam sedd du hasard moo tax ñu tuddee ko maternité bi. ba Cécile Ndiaye gaañoo ba léegi ñu toog ba tey ñuy xalaat a tuddee Cécile Ndiaye dara ñoom itam borom kóllëre lañu. maternité rek wuyu na turam c'est la mère c'est l'enfant. maternité yaay dafa doon yóbbu nit yi ñuy accoucher. ci ki ñu ko tuddee mooy dafay wuyu turam. ndax képp ko doon def ci social di dox ci jigéen ñi lépp loo xam ne nii pour jigéen ñi jariñ leen nga ci doon dox bu ñu la tuddee une maternité defe naa wuyu nga sa tur. wax dëgg yàlla suñu xol sedd na. ku fa dugg yàlla nga aussi nag jàmm. xam naa fi mu tëdd moom kontaan na pourquoi mënoon nañ ko tuddee tëli mbaa tuddee ko leneen mais maternité tuddee ñu ko loo xam ne di wóor mooy neex. mu ngi ci biir xol bi. donc loolu moo tax vraiment jour bi jour mbégte la jour bi jour sargal jigéen yëpp la. maternité bii rek tuuti na ci tuddee ko mérito na lu ne. Cécile Dibor Ndiaye mérite plus qu'une maternité. du sens méritam la. nit ku def lu rëy am lu rëy. je pense que bu ñu amee maternité bu moderne bu ànd ak un matériel médical très moderne macha allah daf ñuy pousser à ce que ñu mën a liggéey suñu liggéey dans de bonnes conditions en toute quiétude. remercier la population de Thiaroye. Nous remercier le maire, remercier toute son équipe. Le colonel Sarr qui est très efficace. Je vais remercier monsieur le maire Mbaye Sène ci fonds de dotation en médicaments bu ñu jox chaque année d'une valeur de 4 millions pour les 2 postes. loolu ku ko xam-xam ni valeur bu am solo la en médicament. may remercier nag autorités yi ko tuddee. su jëlee maternité tuddee ko sama bàjjan def na lu rafet. monsieur le maire defalu ko kenn ñun waa Daaru Salaam la ko defal. waaye yàlla gis na leen. Mbaye Sène day sama doom. ndax maire continuité la. ndax fa mag ña doon jaar it mi ngi fiy jaaraat ba tey. waaw seen xel génnul ci Cécile Ndiaye seen xol génnul ci Cécile Ndiaye. ndax defal nañ lu rëy loo xam ne ñun Thiaroye Gare dootuñu ko fàtte suñu dund ndax Mbaye dafa dundalaat yaa Cécile Ndiaye dundalaat njabootu yaa Cécile Ndiaye
kon Mbaye Sène lu mu tàmbalee yàlla na ko continuer ca gën a góorgóorlu. dañ koy ñaanal yàlla moom ak colonel Sarr ak conseiller mi yëpp. waaye ñii tudde Cécile Ndiaye ñoo gore ñoo am kóllëre. donc day wan ni que tey sunu yaa jooju nga xam ni tey Cécile Dibor Ndiaye la vraiment kuñ war a delloo njëkkal la lii nag dañ ko see dump jël ko tuddee ko maternité bi pour rendre ko un vibrant hommage à toutes les femmes de Thiaroye Gare mais sargal sunu yaay. te lii ma gis maire bi ak toute son équipe ak la population di active Thiaroye war naa nekkaat ni mu nekkoon war naa soppeeku ñu jël valeur yi nga xam ne moo amoon bu dëkk ba. bugg naa daal dëgg-dëgg et lii ñu commencé ma jàpp ci parce que loolu tamit maa ngi invité ñëpp kilifa yi nekk Thiaroye. Thiaroye Gare, où chaque rue raconte une histoire et chaque habitant contribue à un chapitre vibrant de progrès et d'unité. Citoyenne modèle, Madame fut mère exemplaire, un exemple à offrir à la jeunesse de Thiaroye. Daaru Salaam Rochette ci biir Thiaroye